taxawal. yaa wax mokkal nga la ma la jàngaloon démb. mokkal naa. bisimilah mokkal naa. bisimilah. fii nga commencé woon yow maa ngi ne da ngay def nii daa di wax yéene. ah yéene wu loolu. boo guuxee ba la neexee am guuyaab raxas ñetti loxo ngay ngi xamoo dara yow sa xel mi comme bëtëri bu yàqu rek loo chargé mu widdaat. man dem jàpp normal. xamoo dara jàppal rek. waaw bu dóoraat rek. jàng mu neex amul fenn. nga ne na laa def. raxas sa ñetti loxo yi ñetti yoon. dama la wax raxas boobu fii li ma ay loxo. fii laa la wax fii. waaw bu dóoraat rek moom. baax na bu fekkee njàng mu neex am na fenn. njàng mu neex ma xam ne prime nga ngàdd di gàdd lu may ngàddee. dinaa boo mënee jàpp yàgg la ngay ngàdd nii di dem. ñetti yoon yi na ngay raxas rek dem. ma raxas. après sa gémmañ gi xam nga loxo laa la rëdd ay daan lay jël. boobu dóoraat damay bàyyi sax. dof la. damaa gàndaa jàll sax xam nga sax bu ma la ngàddoon sa bët yi day wadd. ba ma ngàddoon dina xam. non gox bi jàll. boo gox bi sëlmul bi na yàgg nag da nga téye sëlmul da nga gëmmal maan waaw sëlmul bi day yàgg da téye sa loxo bul bàyyi de. waaw téye. yéen a ko. li loolu. li kutul ndox mi. tëjukaay gi moo yaram kéel bàyyil tere be raxas tànki. pare raxas tànki. yow yaa xam xamoo dara da ngay napp rek. yow bàq yaa xam xamoo dara. yow boo njëkk a raxas góos. tànk daal nga wax tànk. salaamaaleykum. maaleykum salaam. kon nelawoo. dee wallaay. tonton Safa ci loo nekk. koor gee saf rek ak nii rek kay. koor gi kay doy na waar. waaw. antaan Amsata. Aysata. Aysata waa. Aysata wax nga dëgg. Aysata man de turam bi laa mënul jàpp. waaw tur bi noonu la neexee nag. waaw loo ci wax ma tëggam. waaw moom nag xam naa tey suba. daa dem seen tontine yooyu. daa dem si tontine yi. waaw daa dem si tontine yi. dafa laaj si toon natt di ma doon indi natt. waaw natt laa ko yow sax de amal na daal yàlla la fi woo. woote bi yàlla waaw si koor gi la nekk sax waaye moom daanaka loo xam dëggu na ci yow moom daanaka ak koor jotewul dara. yow da nga am borom gërëm. man déedéet. alhamdulilah. alhamdulilah. man daal sama jigéen. waaw gis ngay ñëw si kër gi daal. nga neex ma lool. waaw ndax daanaka ñu mel ne ñun dañuy baax ci yéen. ñu mel ne ñun ñi dañuy waaw baax ci yéen. waaw loolu daal loolu tubaab naan daal je t'aime comme poisson aime dans la l'eau. waaw. wax nga lu yàgg. waaw gis nga de loolu de moom temps yi tëpp nag ma dafa la dëbb la. ma ne la am nay fan. kooku ay at la. waaw ba tax daal su ma soñoon daal ñu seerawante ñun ñaar. waaw bëgguma nag kenn yëg ko. waaw bëgguma kenn yëg ko ndax léeg-léeg ngay am foo xam ci fa ngay ndogoo. day ci am solo lool. dëgg la. waaw mag day am fu mu xam di fa jaar ci ruqam. waaw ma ngoog loolu daal laa bëgg naa daal ñu seerawante. xam nga ni ki bëgg fu mu tëdd ak ki bëgg ko wéetali tëjal néeg bi di leen boole. kon nangoon ni. waaw loolu am na solo kat. xam nga ñun noonu dañoo bokk xale yu góor yi. ñoo xam ne boo na dépasse rek ñu départ nga ne sóor ñu ne soos njëkk rax sa mujj rax naan kër gee ka neex. déggal lii bokkuñu si ñooñu. kii xam nga nooy def suba ak jàmm man nag samay mbiri mag la comme que yaag sama soxna am nu ngeen séq lépp daan ko def sutura rek dégg nga defal ma fii sa numéro Alice Mounass Gawlo déedéet wala def si signal bëtëri waaw signal bëtëri xam naa la ca nekk tonton moom say terme day rek yee ñun boo dañoo làqatu ay wayu leen de wayu nga waaw ka ñoo caga ni nga ma jëlee ak ni nga ma indee ba fii ak ni nga ma jëlee xam naa ne wayu nga waaw léegi nag nga foog na ay bonne heure yu baax yooyu mu dee ñëw 21 heures mun waa tamit miir xam nga nu ñuy defam la daal mën naa maa ñëw waa ay 18 heures et demi
du leer nee nga mën nga te mag ki sutura la. waaw waaw baax na ragal nga kuuful baax na xam naa ne tonton ragal nga kuuful fa de wax nga dëgg nag dañuy toroxal mag. waaw man moom daanaka moom tey ak sa caay rek jigéen ñaax na lool waaye lii tamit métti na lool waaw baax naa ñëw waaw nii rek moom kay amul problème waaw kon ku salte ki bu ñëwee nga waaw ku salte ki dina ko dégg boo coronaawee nag jërëjëf ya moom man de bu moo coronaawee tamit moo xam man ma naa proteste bu yàgg waaw maa ngi dem waa kay kontaan naa ci yow waa kay nuyu ma sa ñoom yaay dina ko dégg kontaan naa de waaw waay af mu yéen Fatou damaa wóor di yàlla maa ngi jégalu de nag maa ngi jégalu de at nuyu la topp koo xam si maanaam wenn xotti bu la ko tegee ba fajar bu doon fekkoon day xarang benn yoon ndax baax na waaye da def aller retour ba musee almet xaj yi baw nii la coupé xool ba xam dem na ndaw génn kër gi man nag génn sama yaay man sama nijaay mën a duul man waxuma la dara yow toos da ngay wër di àbbu barki démb lañ génne fee ñu abal mooy kër tabax ba ca kaw waaw tabax ba ca kaw étage bu ni booy man ba ma jógee dëkk ba ñëw sama xol bi féex ma yaakaar ne toosa ko moom ñu ngi génn fi moom mënta fexe ba am ab borne da ko am ba am kër borne bu moo man nag li ma gën a naqari ci wax ji mu naan ko salte sama nit si muy pan dafa corona yow joxe na xaalis de jox na xaalis waaye na la leer ni technique bu ne dana ko teg tey amul bougé sax buñ ko defee doon po bi fii la ne toog di ko chiffre 19 heures jotee tey moom fu mu ndogo daan fa ndogo yoo xam nga kon ñun li moo tax ñu xaje ñun dañoo doon suñu nijaay dégg leen lu ñu wax ne ay gone lan xaw ma lu mu wax ma ne ko doom ja kii ja rek ñun buñ meloon ne tooñ waaye na sa xol tàng bul jeex dara bul wane leen lu koy